jërëjëf mbokku internet yi ak auditeurs yi ñu ngi leen di nuyu bu baax fas yéene ñëw ak yéen ci benn édition spéciale bu ñuy amale fii ci commune du Touba Mosquée fas yéene ci dalal le directeur administratif financier bu mairie bu Touba di Serigne Moustapha Dieng ma fas yéene nag ànd ci waxtaan wi ak suma natango Babacar Samb man la El Hadj El Modou Guèye Babacar ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokk auditeurs yi ak internautes yi. comme ni nga ko waxee rek tey ñu ngi dalal le directeur administratif et financier monsieur Moustapha Dieng jiite wàllu woowu si commune bi. c'est tamit mboolem technicien ay conseils municipaux di fàttali ñoo ngi si assistance bi mais également pôle communication bu mairie bu Touba sans plus tarder rek dama la koy delloowaat en tant que doyen. bala ñuy tàmbali questions yi ñu nuyu bu baax Serigne Khadim Mbacké bi nga xam ne également adjoint maire la mu def ñaan su ko defee ñu tàmbali émission bi amen jërëjëf sëñ Khadim Mbacké kon ñu tàmbali émission bi ñuy rafetlu bu baax nag ñi nga xam ne ñooy teewaayu conseils municipaux yi nga xam ne dinañ leen lim ci fin wu émission bi mais également membre cellule communication bi nga xam ne ñoom ñoo concevoir mais ñoo réaliser également émission bi di édition spéciale bu mairie bu Touba monsieur le directeur administratif et financier Moustapha Dieng ñu bàyyi la nga nuyoo ñu laata ñu dugg ci question yi. waaw jërëjëf ginnaaw bi ñu sant yàlla ñu julli ci yonent bi di sant sëriñ bi di ñaan kilifa yoon bi di kilifa dëkk bi suñ taxa yàlla yàggal ko te wéral ko ak mboolem ay rakkam ba naa li mu am ci dëkk bi suñ boroom yeggale ko di sant di gërëm monsieur le maire Abdoulaye Ka bi mu ñu may opportunité boole ñu ci liggéeyal sëriñ bi ci dëkkam bi di sant également l'équipe municipale bu ñu tuddee sëñ Khadim Aliou di nekk kilifa jotaay bi di adjoint au maire chargé des finances maanaam ñu dénk ko li ñuy waxtaanee tey tudd nañ tout le bureau municipal mais di nuyu également conseils municipaux yi fi teew muy Modou Sall ak Moustapha Messere ñoom dinañ mën a valablement représenter le conseil municipal di nuyu les agents municipaux les chefs de service bu ñu tuddee Zakaria Fall coordonnateur du bureau des recettes dafa mel ni tudd nañ ñëpp mais bu ñu tuddee également Pathé Sarr Mbaye agent d'assiette dana mel ni tudd nañ tous les agents yi yëngatu ci wàllu assiette di nuyu waa cellule de communication travers Mor Fall Mbaye moom it bu ñu ko tuddee tudd nañ ñëpp ak sëñ Mbacké ñoom waaye def naa dinaa tudd sama waa ji tamit Modou moom dina yóbbaale ñoom xaalis ak gars yi ci des ay surgaam Modou mooy seen patron donc loolu daal lañ bëggoon a ubbee ci nuyoo yi. jërëjëf sëñ Moustapha xam naa bala ñuy tàmbali dañuy joxe sommaire u émission bi ci juróomi pàcc lay nekk bu ci jëkk danañu ñëw ci rôle ak mission bu commune d'une manière générale bu ñu ci jógee nag dana am loo xam ne dañ koy spécifier pour la commune de Touba Mosquée muy le mode de scrutin maanaam ni ñuy fale maire bu Touba ñu leeral ko ba pare aussi def ci ay comparaison laaj ndax lan moo ko wutale ak yeneen communes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Sénégal wala amul ak wuute beneen bi ci topp aussi choix bi nga xam ne moom la ñuy choisir le maire loolu lépp ci premier point bi la bokk mode bi ñu koy choisir ak ki koy choisir loolu aussi dinañu ko jàngat ci mission bi particularité mairie Touba en termes de démographie muy maanaam li nga xam ne Touba représenté na ko ci mbooloo ndax ressources yu toll noonu mi ngi dugg ci dëkk bi loolu tamit daaf bi dina ci ñëw ndax loolu dina jur ay transfert vraiment lu jëm ci wàllu ay koppar ak ay ressources yu jóge ci état bi loolu dinañu ci ñëw beneen bi ci des mooy am na débat bu am solo boo xam ne aussi dafay laaj ñu koy leeral souvent population Touba muy lu jëm ci transfert de crédit day sax poser problème parfois au niveau national ci mairie yu mag yi même également ci assemblée nationale
bi nga xam ne nag moom la ñuy tëjee mooy loo xam ne aussi lu Touba andi la muy ay dispositions yu bees pour recouvrer xaalis wala recouvrement d'une manière générale ci commune bu Touba Mosquée ak li ñuy wax li ñu fi créé bu yàggut muy brigade de surveillance municipale. Donc loolu tamit dafa xaw a poser problème dafay laaj DAF bi dellu si waat. kon première question laata may jox suma naataango Babacar mooy monsieur le DAF dañu bëggoon nga ñëw ak ñun ci rôle ak mission bu commune d'une manière générale. Commune lan la ñuy séntu ci moom fan la ab dayo liggéeyam tàmbalee ak fan la yem lan mooy ay prérogative am ak lan mooy loo xam ne donte da koy def sax du prérogative am bokkul ci ay mission ak ay responsabilités. jërëjëf bëggoon na tàmbalee ci leeral dara mooy solo émission bi nekkul pour dugg ci benn débat polémique bu am nekkul pour tontu dafa nekk obligation bu ñu la dénkee lu ñëpp moom nga ci waxtaan ak ñi la ko dénk di leen ci rendre compte foo ca toll boo di laajee ay leeral nga leen koy leeral donc loolu bëggoon naa ci tàmbali ma wax ko. Commune personne morale de droit public la loolu la ko tubaab tuddee maanaam ay nit ñu dajaloo ci seen bëgg-bëgg seen coobare organisé wu ci ay quartier wala ay village wala ñaar yëpp Touba am na ñaar yëpp bëgg àndandoo di jéem a lijjanti seeni mbir ci lu leen di jëmale ca kanam. Mbooloo nag fu ñu àndee faaw ñu organiser wu wut njiit wut mode de fonctionnement. moo tax code des collectivités locales 2013 bi ñu ko réformé ñu indi communalisation intégrale daal di ne communes yi yëpp amatul communauté rurale amatul commune bu mag wala bu ndaw communes yëpp ñoo tolloo dayoo ñoo tolloo gëdd ci nañ leen di organiser ak seen diggante ak nguur gi. looloo jëlee Touba ci communauté rurale indi ko ci commune de plein exercice. Commune de plein exercice tamit dafa am lu muy àndal mooy nguur gi bu la defee commune ba pare dafa am lu ñuy wax compétence transférée day summi yenn ci ay mbubbam solal la ko. Compétence transférée nag tekkiwul ne bu ko summee da cay raxas loxoom da lay xamalaat ne sañ-sañ boobu mu am da cay jël dara dénk la waaye bàyyeewu la ak lépp. waaye code bi tamit dafa wax ne tout transfert de compétence daf ne compétence bu nguur di jële ci coobaree boppam di ko dénk commune daf koy boole transfert de ressources maanaam day jël koppar yu ñu méngoo jox ko kam koy dénk loolu nag xel mën na ko nangu. nit boo jëlee dara ci sañ-sañ jël dara ci ay obligation jël dara ci lu mu war a def ne ko maa ko daan def dee ma ko defal xel nangu na nga boole ko ak moyen yu mu ko defee loolu la code bi wax. compétence yooyu juróom-ñeent la baax naa xam muy domaine lépp lu jaar laaj wàllu suuf muy environnement ak gestion des ressources naturelles mooy lépp lu jëm ci wàllu jaww ji ak nu ñuy téye li ñu wër. muy santé population ak action sociale wér-gu-yaram ak la ca ànd lépp maanaam prévention action sociale ndimbal yeeg lépp foofu la dugg. muy jeunesse sport ak loisir wàllu ndaw yi ak wàllu tàggatu ak wàllu loisir nag mooy ndaw moom faaw mu def dara. ñu bëgg loisir sain bu ñuy wax loisir ci dëkk bu mel ne Touba dafa jar proposer dafa jar préciser on parle dañuy wax loisir sain mooy lu ndaw mën a yëngu lu dul yàq dara ci diineem du yàq dara ci jëmmam. ba ca topp mooy culture mooy lépp luy caada ak cosaan bokk na ci compétence yi ñu leen ko mairie. ba ca topp mooy éducation mooy alphabétisation mooy formation professionnelle
lépp lu jëm ci tàggatu wala jàng wala wut xam-xam bokk na ci yiñ dénk mairie waaye foofu dana jar taxaw préciser ne wàllu éducation li tout tànk yi liñ naan préscolaire xale yi matugul a dal école ba xale yi dugg école ba ñuy am certificat d'études ñooñu lañu dénk commune yi bu ko weesoo ñu dénk ko conseil départemental. beneen bi ci topp mooy planification compétence su mairie la lépp looy def nga xalaat ko ba pare ci ay plan natt ko ci nan lañ koy defee loolu ci compétence transférée la bokk. ba ca topp mooy aménagement du territoire nan la ñuy saytoo dëkkin wi parce que commune yi dañ ne commune dénk la suuf dénk la marché dénk la leneen baax na ñu boole ci dénk la nan la ñuy waxtaane dëkkuwaay yi ba mu ñoŋ ba ku ne ñu xam foo war a dëkk ak fu ñu warta dëkk. beneen bi mooy urbanisme habitat mooy nu ñuy tabaxee fu ñu war a tabax fu ñu warta tabax yan charte la nit ki war a am buy tabax kër loolu tamit ci mairie lañ ko dégg. léegi nag ginnaaw loolu bi ñuy réformer dugal nañ ci yeneen 5 compétences yu ñu bëgg communes yi di ca yëngatu muy agriculture élevage ak production animale pêche tourisme ak hydraulique. loolu boo bëggee gisee ñu leeral ko tekkiwul ne mairie buñ la nee compétence lañ ko dénk mooy loolu kese la war a def déedéet dañoo bëgg boo ñëwee ci gestion communale ñu tracer la yoon woo war a jaar ne la lii moo war a jiitu lii moo ci war a topp maanaam tey bu nguur gi ñëwee suñu ay sañ-sañam am yum la ci lum la def loo nga bàyyi fa loolu di compétence def leneen lu dul loolu xëj na wàccoo yoon waaye nag bàyyi nga li ñuy wax bàyyi ci sa wewu tànk bàyyi nga li la jege di def li la sori waaye globalement li mat a xam mooy mairie boo demee ci code bi dañ ko dénk état civil bu nit ki waree juddu ñu war koo déclarer nga dem ci benn article ñu ne la le maire doit pourvoir d'une sépulture décente à toute personne décédée ñu ne la nit bu fi jógee maire bi bu fekkee amul mbokk mu ko taxaw war na koo mën a wutal càngaay taxaw ko bañ denc ko loolu ci dégg-dégg mooy bu nit juddoo ba muy faatu maire lañ ko dénk kon compétence yu état bi dénk am na waaye compétence yu yàlla def ci ndoddu maire moom amul di lim amul yamukaay nit ki gannaaw ab juddoo ba mu fiy jógee am na luñ ci sas mairie bi loolu day tekki rek ne mairie bu defee leneen lu dul compétence it wàccul yoon maanaam def na loo nga xam ne dénkuñu ko mais il n'est pas hors la loi loolu dafa jar a préciser donc loolu mooy organisation administrative commune. loolu nag bu état bi waxee ne damay jël ci ay sañ-sañ dénk leen danaa jël ci transfert crédit boole ko ci ñëpp xam nañ ne daanu nag dajul suuf état la mu bëgg ak la mu yéene lépp du ko mën moo tax mu am ci yenn yoo nga xam ne da ko daan jël muy ay taxes ak ay impôts yii mu koy jëlal boppam di ko séddoo ak mairie bi yii mu bàyyee ko ak mairie muy impôt ak taxe municipale. impôt mooy li nga xam ne assiette la bu service des impôts DGID direction générale des impôts et domaines ñooy asseoir assiette yooyu rôle yooyu jox ko trésor mu recouvrer ko su boobaa état séddale ko la ca mairie am mu jox ko li ca nguur am mu téye ko. taxe municipale nag mooy li nga xam ne état moom da koo bàyyee ak mairie lu mel ne stationnement ak publicité yu ni demee ak droit de place yi ne ci marché yi loolu taxe yoo nga xamee ne bu ko mairie recouvrer yóbbu ko trésor loolu ci gafakam lay dugg loolu mooy permettre nag boo ko boolee mu nekk budget bi ñuy war a càmbar bu at mi tàmbalee mais bu dee ville PACASEN la da nga ko war a def avant 31 décembre pour xayma ne am naa yéene at mii ma jëm dajale nangam ci koppar booleeg li ma état bi di jox ma man cee faj soxlay askan wi moo tax ñu tudde ko prévision budgétaire. budget document de planification la ay mébét yu ñu dajale la càmbar ko xayma ko ba njort ne lii buñ ci liggéeyee danañ ko mën a am ñu tënk ko ci kayit jébbal ko conseil yi ñu voté ko
jox ko sous-préfet mu approuvé ko ñu jox ko payeur mu exécutoire ñu door a tàmbali nag dem wuti koppar yooyu suñ ko amee bu at mi jeexee ñu def compte administratif wax ne liñ doon buñ ne woon bërëb sàngam cantine yi séntu woon nañ ci 1 million ñu ne 500 000 dugg na ci buñ ne stationnement taxi yi bëggoon nañ ci 300 000 ñu ne 100 000 francs dugg na ci loola bu ko nit ñi ràññeewul danañ jaawale jàpp ne lépp lu ñu toog ci conseil municipal bi voté ko ne 6 milliards la 6 milliards yooyu dafa nekk lu ñu tëj ci coffre ba téye ko déedéet planification budgétaire la ay mébét la yu ñu am ci ay calcul nag la basé wu parce que budget dafa am ñaari façon yu ñu koy defee man ngaa xayma ñetti at yi nga passé li nga am ci recette nga def moyenne bi ne comme at mu ne bi at mi génn am naa 100 francs bi ci topp am naa 75 ren am naa fukki dërëm nga boole 100 francs 75 ak fukki dërëm diviser ko par 3 njort ne loolu kat bu ma ko defee ren mën naa ëpp mën naa yées waaye du sori li ma mën a am loolu mooy technique budgétaire donc bu ñu comprendre loolu dinañ mën a xam lu bëree bëri luy xew dans les conseils municipaux du Touba rek parce que bu ñu jàpp ne débat bi am Touba rek la amee dans toutes les communes du Sénégal bari na ñu jàpp ne bis bi ñu voté budget bi xaalis bu ñu tëj ci coffre la denc ko mën koo jël di koy jëfandikoo loolu du noonu la demee budget dafa xaw a complexe nuñ koy tëggee ba soo ci deful ndànk da nga ci tooñ nit wala da nga njort ci nit loo nga xam ne yàpp nga ne lu mu yor la te mënu ko def donc ci gàttal daal loolu mooy li ma bëggoon a wax ci fànn boobu. comme ni nga ko waxee sànq réforme yi mi ngi tàmbali 2013 donc 12 ans pour man ça suffit pour ngeen mën a indi résultat boobu mooy expérience bi ngeen doon def xëy na war ngeen ci mën a jàng wala ngeen xam si par rapport ak li ñu fi lim si compétence yooyu noonu mais boo duggee si dëkk bi xaru kanam bi changé wul aussi booy dégg maire bu Touba par rapport ak opinion bi dañuy jàpp ni maire bi liggéeyul dañ leen koy waxal parce que ñu ñoo leen fi toogal qu'est-ce qui ne va pas si biir 12 ans yooyu noonu parce que dama naan Touba Dakar Saint-Louis Kaolack Ziguinchor ñoo départandoo en 2013 comme ni nga ko waxee sànq communalisation intégrale bi nga ñëwee lan nga gis si mooy les couacs les difficultés yi plombé le développement de la mairie de Touba ak fan ngeen bëgg yóbbu dëkk bi parce que sincèrement à vous dire la vérité opinion bi jàpp nañu ni dara doxul. jërëjëf opinion bi jàpp nañ ne dara doxul dafa am benn boroom xam-xam bu ne l'opinion ne pense pas opinion du xalaat mu teg ci ne même buy xalaat même si l'opinion pense elle pense mal même buy xalaat na muy xalaatee mën naa dëgg xam nga suñ ne mairie Touba liggéeyul ban liggéey la ñuy xaar ci mairie Touba parce que buñ jàppee ne mairie bi dafa war ku ne jafe-jafe bi nga am ci sa dundin ci sa dëkkuwaay ci sa lekk ci sa naan lépp ci mairie bi la gàllu waaw effectivement mairie bi liggéeyul parce que loolu mënu ko nguur gi ñu dénk lépp sax matalewul loolu mairie dafa am lu ñuy xaar ci moom la ca jiitu wax naa ko fi en termes de compétence mooy li la état bi dénk nga tàmbalee ca loola loo cay sof nga door ko ci sof waaye doo bàyyi li nga xam ne moom lañ la dénk mooy justifier yow sa existence di dem di wane sa nguur ci leneen loo nga xam ne dénkuñu la ko mi ngi mel ne ndaw yi ne mairie bi waroon na créer ay usines parce que mairie liggéeyul foo ko dégg dañ naan ndaw yi mi ngi nii amuñu luñ def liggéeyuñ mairie bi amul vocation pour créer emploi. les conditions. foofu laa jëm si mairie même nguur même état vocation du strictement créer emploi vocation créer ay conditions pour secteur privé ñu recruter la état ak démembrement ay soldats lay recruter ay médecins ay jàngalekat loo nga xam ne mooy socle société yooyu lay recruter waaye emploi ak richesse secteur privé moo koy def su loolu amee boo jëlee fànn boobu kese bëgg a juger mairie bi par rapport ak besoin d'emploi yi ndaw yi am ci dëkk bi
man nga ne wax nañ dëgg parce que dayo bi dëkk bi am man de jaar naa ci commune yu bëri mais amul benn bu ma gisagul bu mën a am capacité ak possibilité créer de l'emploi. bi ci topp mooy dund gi dafa cher maanaam nit ñi bu ñu amul liggéey it ñi am liggéey ku si néew li ñu am da dul doy seeni soxla. maa ngi ñëw ci fànn bu ne dinaa si ñëw maanaam dund gi cher na ñi amuñu liggéey waaye ñi jot a am liggéey li ñu amaku si néew it doyul seeni soxla. est-ce que mairie bi dañ ko dénk pour mu def politique buy wàññi njëg yi ba yombal dund gi jàpp ma ne loolu lañ ko dénk commerce bokkul ci compétence transférée ak fixation des prix. ñu ne ndaw yi nekk ci dëkk bi ñu ci baree bari dañuy yëngu ci wàllu activité sportive wala culturelle wala yooyu ñuy xaar ci mairie bi kon mu defar ay infrastructures yu nu mel. mën nañ ko waxal beneen dëkk waaye Touba ñëpp xam nañ ne spécificité am tax na en tout cas ci wàllu tàggat yaram ñun mënuñu fi def infrastructure sportive te loolu ku fi ne ci salle bi xam nga li ko waral. léegi nag bu desee rek wàllu li nga xam ne moom lañ dénk mairie bi foofu moom mën nañoo teg baaraam ci ne def nañ ci dara ndax nit ñi xam nañ ko ndax xamuñu ko ndax moomale nañ ko keneen wala ndax mairie bi def ci communiqué wul suffisamment. yooyu yëpp c'est des questions qui sont ouvertes boo jëlee sur le plan santé maanaam wàllu wér-gu-yaram 2022 ba 2023 construire nañ équipé poste de santé HLM héliport Bagdad Daaru Karim ak Thiawéne ku fa dem teg fa sa baaraam da nga gis ne c'est de l'existant 2023-2024 poste de santé construit équipé allié la Belel sëñ Abdou Latif Touba Ndiarème Ndiliki bu tindoo di dañ ko réfectionné ñu construire clôture poste de santé Solbo loolu 2023-2024 la kon ci secteur boobu ñu dénk mënees naa teg baaraam ci ne mairie bi xam naa liggéeyu lépp waaye am na it lu mu ci def yamul foofu soo demee au niveau des investissements toujours en 2024 2025 et 2026 am na centre de santé de référence bu mag bu ñu taxawal Daaru Marnaan mi ngi en cours de construction mais foofu baax nañu leeral ci leen centre de santé de référence bi entreprise bi ko gagné mi ngi tudd Sopp Maodo ak Bamba nag li leen boole bari na kon ku sopp Maodo war ngaa mën a liggéey Touba waaye bu doon parloo moo tax ñu jox ko xëy na entreprise ba Sopp Bamba lay tudd la ma jubloo leeral foofu mooy tous les marchés de la commune sont publiés au soleil dañ koy lancer par appel d'offres entreprise yëpp à égale dignité mën nañ ci compétir te yàlla dimbali nañu ba investissement bi ci gën a important en termes de santé entreprise bi ko gagné dëkkul ci dëkk bi loolu en termes de bonne gouvernance dafa am lu muy wane day wane ne Touba fañ ko doon séentu xañ na defe ne ña fa nekk dañoo spécial ba yëf yi dañ koy doxale nu mu leen neexee ñoom prouvé nañ ne dañoo tëddee njaaxaanaay ci wàllu distribution de l'offre de service public buñ demee ci wàllu achèvement yi Kéré Mbay ak Daaru Marnaan dañ ko yeggale parce que 2009 lañ ko tàmbali woon ba léegi santé la boo demee Madiana Touba Fall Touba Bogo ak centre médical bu Al Azhar bokk na ci construction yu bees yu ñuy def ci budget 2024-2025 bi ay poste de santé la bu Al Azhar bi moo nekk centre médico-social boo ñëwee ci tali yi route bitumée yi boo jëlee axe Madiana Sam Sëñ Abdou Latif Sam Sëñ Bara Khourédia Boukhatoul Moubarak c'est 8 kilomètres 500 loolu commune bi moo ko def soo demee ci éducation tabax nañ 20 salles de classe Sëñ Bassirou Ale Aram 4 la fa Thiawéne Ndiku ñaar Touba Alié ñeent Madiana ñaar Kéré Mbay ñaar Daaru Rahman ñaar muy 20 soo demee adduction d'eau salle de classe pardon à ce niveau là. mais daal faaw la ñu bari ci côté éducation
di dégg barki démb benn intervenant ci benn rajo. mu wax ne que commune Touba Sénégal gi yëpp moom rek moo joxegul fourniture scolaire. très bien ci domaine éducation. justement léegi yow loolu yan leer nga si mën a andi. loolu am na lu ko expliquer marché la dañ ko lancé am ku ko gagné ba signé contrat ba enregistré ko wàññeeku ne mënatuma procédure marché la dafa gagné ñu notifié ko jox ko ordre de service signé contrat bi mu enregistré tey suba ngoon dinaa livré ñu jox ko ordre de service relancé ko mu ne mënatuma koo livré bind lettre de désistement. Mais la gestion c'est anticipé. Et puis aussi le concept ubbi tey jàngi tey aussi dañ ko tenir compte. ah ben anticiper li nga mën a anticiper mooy li nga maîtriser code des marchés dafa am des délais précis un appel d'offre tu ne peux pas ne pas le lancer sur 4 mois te crédit yooyu su yegsee pour nga mën ko lancer il faut nga am autorisation de crédit mu xamal la ne egsi na nga defar dossier bi yóbbu ko avis de non objection pôle des marchés bañ la ne d'accord nañ ci nga lancer. waaw léegi loo anticiper ndax mën ngaa sóoraale ne entreprise bi ngay lancé mu gagné marché bi dana xaar ba war a livrer ne la mënatuma te buy dugg day joxe caution de bonne exécution ne man lii sartu naa ne mën naa koo def kayit yi ñu ko laaj léegi mu joxe léegi bu demee ba ca cëppaandaw ga mu ne maa mënatuma li ngay def mooy procédure administrative et juridique li yoon wax mooy nga enclencher procédure de résiliation pour jox ko ka topp ci moom. loolu moo koy marché bi. non dañ koy jox le suivant parce que bu ñu ubbee offre yi dañuy xool ka gën a tuuti la ka ca toppaat mais yow ci sa coobare doo xëy rek ni diw laa ko jox da ngay boole lettre ba mu def ak yëpp yónneewaat ko pôle régional des marchés laaj leen seen avis bañ la ne man nga koo jox ka ca topp wala da nga koy lancé waat procédure de marché moo yeexal fourniture. Voilà el dooguma la foofu tamit bi muy wax sànq construction des routes le maire bi muy lancé ces travaux là à travers le PACASEN il faut préciser dafa am axe bu am solo bu nu omettre si 8 kilomètres yi muy kër Sëñ Sidi Moxtaar bi nekk Sàmm traversé Juma Afrique du Sud ba ci beneen tali ba lu tax ñu omettre axe boobu noonu te bi ñu koy lancé pourtant dañu waxoon ni foofu ci la bokk. justement xam nga travaux de route dafa am procédure bu muy jaar mooy PACASEN bu la financé daf lay day sartoog yow ci nan nga war a organiser offre publique bi ak demande bi mooy faaw nga dem ci population yi laaj leen seen bëgg-bëgg soo leen laajee seen bëgg-bëgg dans un débat public bu ñëkk fekkee ñu wax la axe bi nan lañ ko bëgg techniciens yi tracé plan yi def devis yi monter dossier bi heureusement pour commune Touba dossier boobu bokk na ci dossier yi AGETIP doon suivre maanaam yi ñu signé woon au début du PACASEN en mode maîtrise d'ouvrage délégué maanaam maire summi mbubam solal ko AGETIP ne ko dénk naa la nga lanceel ma marché yi toppal ma ko suivral ma léegi nag route kuy def ci tali ci Sénégal war nga comprendre loolu boo koy defar dafa am ay impense maanaam fa mu war a jaar dafa am occupation yoo fay fekk kër mur table cantine te bailleur bi muy financé ñoom li ñuy wax part lépp loo jaar wala jaar ci yoon da nga ko war a indemniser borom boo ko yëkkati léegi nag man expérience bi ma am ci PACASEN précole et tout bari na travaux yu ñu changé seen yoon wu ñu war a jaar pour minimiser part yooyu. parce que boo ko jaaralee ci tracé bi nga ko bëgg a jaaralee fekk fa ñoo nga xam ne da nga leen a bëgg a indemniser genn wàll budget bi ñoom nga koy jox donc souvent da ngay obligé épouser contour bu la arrangé boo nga xamee ne dina la permettre nga moytu di indemniser ñoo nga xam ne dañoo ñëw fa yoon a war a jaar. foofu 30 la pourtant 30 la. waa xaaral ma ñëw loolu benn aspect la beneen aspect bi boo ñëwee Touba. nit ñi dañu war a fàttaliku pas fàttaliku mais dañu war a sóor dara. fii dëkku baat la. d'accord. c'est important nit ñi xam loolu. boroom dafa gor dëkkam teg fi njabootam ñu organiser dëkk bi ci ni ñu ko bëggee ñun ñu nekk ay ndawi sëriñ bi fii ci mairie bi donc li ñuy def balance la dana am aspect administratif strict bu ñuy topp
mais dana am aspect boo nga xam ne c'est l'aspect religieux de la ville lié ci bëgg-bëggu sëriñ bi. léegi nag yu gestion municipale moom bu dul mairie kaw Touba rek équilibre na mi ngi mel ne kuy dox ci buum dafa war a fexe ba du daanu gauche du daanu droite maanaam dafa war a méngale li sëriñ bi bëgg ak li yoon tëral fexe ba loolu am donc foofu moom il faut ñu koy bàyyi xel te du rek ci tali du rek ci poste de santé ci acte bu ñuy poser baromètre bi ñuy jiital mooy bëgguk sëriñ bi. wala donc de la mairie de Touba d'une commune d'une manière générale war nga sànq li ñuy nemmeeku si Touba mooy li ci ëpp nit ñi doon dul comprendre yéen seen mission. bi gën a métti nag mooy en période d'hivernage nit ñi dañuy jàpp ne assainissement dafa bokk ci compétence transférée. yéen lan mooy seen rôle d'abord ci assainissement parce que gis nañ ko si ngeen di ci def fan ngeen ci yem ak lan ngeen ci war a def ak li ngeen ciy def ndax dafa am ay crédits yuñ ko alloué directement comme du compétence wala lan. ñaareel bi mooy wax nga sànq également ci wàllu taxe ak impôt mooy li nga xam ne moom ngeen di tëggee seen budget ak yi nga xam ne moom leen état di jox ci loolu ñu gis ne da ngeen di am problème également pour recouvrer parfois totalement le budget lan moo waral loolu nit ñi ñoo dul fay bu fekkee duñ fay est-ce que yéen fii jamono toll nii léegi ak ni réew mi soppeekoo nga xam ne ñi koy jiite sax ci wàllu woowu la seen xam-xam gën a màcc ndax am ngeen léegi ay pexe pour nit ñi war a mën a sàmmonteeg li leen war ci dëkk bi laataa ñu laaj ñoom seen àq gi nga xam ne moom ngeen leen amee ci mairie. jërëjëf d'abord ci wàllu assainissement loolu problème la au Sénégal dans toutes les communes parce que doomu aadama yàlla daf ko bind ne bu amee lu muy jooytu ki ko jege la koy jooytu bu nawet jotee sa kër taa ndox dugg sa kër wala mbedd mi yow autorité locale bi la jege légitimement ci moom rek nga ko mën a jooytu mais heureusement ba yéen comprendre ngeen ne assainissement état lañ ko dénk mairie yi chaque année ministère de l'assainissement ak des collectivités territoriales day génne circulaire fàttali leen ne dans le cadre de secours aux populations nañu curer caniveaux yi existé ba pare en termes de salubrité en termes d'aménagement nañu ko curer ànd ak population yi ba ndox mi du mën a dem ñu fàttali ko aussi ne assainissement dafa diis dafa laaj ay investissement lourd à coût de milliards. Aujourd'hui boo ñëwee Touba nawet bii passé ñun li ñu fa dundoon taxoon na Sëñ Mountakha déclenché li ñuy wax plan Orsec boppam en mettant en place Junatun Liman Nazamoo lëkkale kuréelu Touba ca kanam mairie bi ak Hizbut Tarqiyyah ba ñun am ci kuréel gu ñu dénkoon ñu koy coordonné mooy comité des experts maanaam boroom xam-xam yi nekk murit ñépp dajale woon nañ leen di xalaat ci ëllëgu dëkk bi nan la ñu war a def ba peeg ko saytu yoonu ndox yi ak yan solution durable lañ ci mën a apporter loolu def nañ ko ci benn document jébbal ko sëriñ bi ba am na ci loo nga xam ne état bi gàlloon na ko ba tàmbali nañ di ko def nii lancé nañ marché yi am na loo nga xam ne commune moo ko jëlal boppam donte du compétence transférée mais hydraulique ak assainissement dafa am sas bu rëy bu ci sëriñ bi sas mairie bi looloo waral aujourd'hui ñu bëgg sécuriser les alentours de la mosquée def fa bâche de pompage ginnaaw kër Sëñ Abdou Lahad buy permettre ñu libérer les eaux ñu mën a fexe ba le programme des 10 villes que ONAS a lancé en termes d'assainissement des eaux usées ñu mën a sécuriser également ce périmètre de la mosquée mais ñu fexe ba pavage des rues yi wër jumaa ji ñu def de sorte que suuf dootu fa amati loolu mairie bi moo ko jël yooyu yëpp c'est pour lutter contre les inondations bu dee aspect comme on a parlé de l'assainissement et de l'hydraulique ñëpp xam nañ ne du compétence transférée Touba dañ naan du ñu fay ndox mais ndox gratuit dafa am coût ndox dafa am ay pompe dafa am ay éléments de pompe dafa am. boobu kan moo ko supporté. très bien dafa am plusieurs aspects yu nekk ci ndox dafa am ay pompes yoo war a jënd dafa am entretien des forages dafa am ay éléments de pompe
mais dafa am ay conducteurs de forage, dafa am courant, facture boo war a fay pour ndox mi am. li ëpp ci loolu ma leen limal yëpp maire bi moo ko gàddu ci pompe ci ay armoire tous les conducteurs de forage ay agents yu émargé ci budget commune la ñoo leen di fay. Donc ñi naan maire bi liggéeyul yëpp ku ci ne ci sa dundin ci sa kër yaa ngi ciy dund loo nga xam ne maire bi moo la ko jëlal en charge loo waroon di fayal sa bopp mooy sa facture ndox te sa gàlluñu ko. Donc bu ñu yemoon ci loolu kese muy lu lourd comme investissement, c'est des centaines de millions, mën nañ koo brandir ne lii kat mairie baa ngi koy def. waaye mairie Touba dafa bokkul ak yeneen mairie yi ngay def saa yoo defee dara takk rajo yi wax ko wala def ne def lu baax sax jarul tëgg sabar. moo tax ci njàlbéen ma leen doon wax ne exercice bii ñuy def du pour kañu du pour wane du pour leeral déedéet obligation la bu ñu la dénkee li ñëpp moom nga ci waxtaan ak ñoom di leen ci rendre compte, mais c'est pas pour montrer des réalisations parce que la ñu mënta wax mu ëpp li ñuy wax. li ñuy def ci mairie bi mënuñu koo wax moo ëpp fop liñ mën a wax te doomu aadama mënta tax bañ wax ko. Exemple benn bi ma ciy joxe rek, commune buy joxe ay ndimbal dañ ko ne yoon daf ko ne dangaa war a tëju à huis clos booy def secours aux indigents, journaliste kii seetaan kenn waru koo fekke ngir lan suturaal ki ngay dimbali. bu la yoon di suturaaloo nga ne ci dëkk bu mel ne Touba, sëñ Touba di nit ku bari sutura, xanaa kon am nga ñaari condition yu war a tax du lépp looy def nga koy wax. On ne peut pas le dire. te loolu nag ñiy reprocher mairie bi naan du ñu communiquer du ñu wax danañ continuer di ko wax buñ toogoon di takk rajo yépp naan mairie bi liggéeyul dara du tax mukk ba la ñu wër ta wax ñu wax ko fa ñu mën a yem rek la ñëw. wax ci problème de recouvrement. Voilà loolu moom je suis très à l'aise sur ce dossier là ndax loolu man mooma li ngeen may laaj lépp loolu mooma ci gën a intéressé lan mooy indi ay koppar ci commune bi parce que li ñuy wax lépp bu ñu amul koppar yi ñu ko liggéeyee du sotti. Recouvrement commune dafa complexe wax naa leen ko sànq yoon daf ko tënk ci ñaari mbir dafa am impôt ak taxe municipale. Impôt mooy li nga xamee ne ni DGI des domaines moo koy asseoir jébbal ko trésor mooy li ñuy wax tournée patente yi ngeen di dégg mooy déclaration yi gars yi di defi Jurbel ci domaine pour buñ paree fay ko trésor. loola lépp du ñëw ci mairie bi daf ci am lu état di téye léegi nag ñun li nga xam ne moom lañ mën a maîtriser di ci yëngu mooy taxe municipale mooy li nga xamee ne nii da ngaa fekk askan wi ñëpp bokk ko ci sa coobare nga bëgg koo aki moo yow di ca liggéey mooy espace public bi muy place booy toog wala yoon wooy jaar. loolu yàlla yoon dafa tënk ay àq yu la yoo war a sàmmonteeg askan bi parce que li ñëpp moom nga jël. tey oto bi nga xam ne day daw dans le périmètre communal di fi def taxi wala di fi def leneen dafa war a fay des droits de stationnement. cantine bi ki ko samp ci bordure tali bi dañ ko war a nattal mètre carré li mu jël mu koy fay. loolu nag bu ko nit ñi comprendre woon ñëpp di ko fayandoo du metti ci kenn malheureusement li gën a jafe recouvrer mooy taxe municipale parce que ñu ci baree bari dañuy jort ne mbedd mi mbedd buur la kenn moomu ko donc mën nga faa def lu la neex mën nga ko utiliser nu mu la neexee dara waru la ci fekk. loolu nag biñ ko xamee jël nañ li ñuy wax audit organisationnel biñ agsee fii maanaam xalaataat nan la ñuy tëggee liggéey bi ba nit ñi am réflexe ak habitude d'abord di tàggoo bala ñoo def dara. parce que tàggoo boobu daf ñuy dimbali ci ñu mën a identifier contribuable bi lan la bëgg a def ba buñ ko mënee enrôler suba ñu xam ko parce que bu dee booy samp cantine doo tàggoo booy def panneau de signalisation panneau publicité doo tàggoo maanaam activité commerciale booy am ci dëkk bi doo tàggoo loolu mooy indi évasion de recette mooy indi bu ëllëgee duñ mën a xam fuñ lay fekk buñ la waree fayee. donc préalable bi njëkk a def mooy xeex ba nit ñi gëm ne boo waree implanter dara ci dëkk bi da ngaa war a am autorisation d'implanter da ngay bind demande. loolu nag yàlla suturaal nañu ci depuis quelques mois gis nañ ne nit ñi commencé nañu comprendre que tàgg ku la dul tere méttiwul donc lu fi waay bëgg a def yaa ngi bind pour di tàggoo parce que boo ko waree implanter dafa am lu ñuy wax taxe de première implantation. taxe de première
dafa am lu ñuy wax taxe de première implantation muy panneau bi muy lu manti doon bi nga koy samp rek am na lu la warloo ak waa dëkk bi da nga ko war a fay soo paree nag door a fay les péréquations mensuelles mooy abonnement ak lu mën a doon loolu am na jéego yu am solo yuñ ci def yoo nga xam ne permettre nañu l'année passée ñu am un niveau de crédit budgétaire yoo nga xam ne bu ñu ñëw ci budget bi danaa ci gën a soriwaat mais ci mesures yi jëlit créé nañ li ñuy wax brigade de surveillance municipale. loolu am na point boobu. Très bien loolu aussi kon dinañ ci ñëw mais boobu aussi outil la de recouvrement bu ñu am bu ñuy permettre yombalal li ma lay wax nii ñu mën koo def mais li ëpp ci li ñuy liggéey daal ci wàllu recouvrement sensibilisation. mais est-ce que mën na am ay blocage ci réalité dëkk bi ñu tëddee. parfaitement. waaw parce que dégg naa sax am na yenn yoo xam ne war nañ teewu nag ne maire moom koy jël en charge. voilà yenn intervention yi. Voilà, très bien. Donc émission bi benn tribune la bu ñuy permettre ñu def benn appel ci population pour ñoom ñu dimbali kilifa yi man de jaar naa commune yu bari bi may ñëw Touba dañ ma doon tiital di ma wax ne kenn mënu ci faa liggéey ci wàllu recouvrement parce que saa yoo da woowee nit ne ko fayal wala boo ko enrôlé rek kilifa dana ñëw ne la bàyyi ci weeru koor laa nekk man kilifa mosuma wane ne bàyyi kenn du fa wala nit toog ci yoon mu ne ma bàyyi ko mosul am dimbali leen ñu woyofal leen day danañ ko wax woyofal gi mooy bu waree fay lu bari ñu ne xool nan la ko mën a fay par tere naak boobu man loolu de ci station kilifa war na wax moom dama fay moom ñëpp la war waaye di ngeen koy jéem a yombalal mu xool nu mu koy fay naak boobu man bi ñuy def tournée publicité waa bureau de recette ñi ngi sama ginnaaw dama leen ne njëkke leen boutique gu maire ñu fekk fa soxnaam fayee ko parce que loolu technique aussi de recouvrement la bañ ko fayee ko ba moom mu fay ni bañ tiré quittance bi daf ñu jàppale après ci lu bëree bëri parce que bari na ginnaaw loolu ñu doon ñëw fii di def intervention buñ leen ne lii kii de soxna maire la fay na duñ ci teg baat am na kilifa gu mag ci sëtu Sëñ Tuubaa yi dañ demee ci place soxnaam mu woo kilifa mu woo soxna xalifa da ko ne fay da ko yónnee xaalis mu fay day dul ay war ma ne kër gi ñu koy tudd fii waaye kooku it jàppale nañu lool ci liggéey bi lu demee ko noonu mais am na également il faut le dire ay nit ñoo nga xamee ne ñi ngi làqu ci ginnaaw li ma leen di wax ne dëkku baat la ak dëkku sañ-sañ di wuti intervention ci ay nit mais man li ma gis mooy dëkk tournée patente ak tournée boobu ma leen di wax publicité ba récemment enrôlement yi mujj a def ci publicité monsieur le maire ci boppam am na ci loo xam ne moo ko xayal boppam maanaam nit ñëw ñu def ordre de recette mu nekk 600,000 francs mu nit woo ko nga xam ne xamul lu mu koy def mu gàlloo genn wàll gi fayal ko boppam ci poche mais man de musuma woo ne ma ordre de recette bi changé ko wàññi ci ñaar dërëm wala yokk ci ñaar dërëm parce que délibération municipale 2021 laa fi fekk ba nga xam ne conseil ñoo ko xote woon te wax dëgg yàlla boobaak léegi muy moom muy adjoint mairie muy élu yu ma fi fekk gisuma ci kenn ku xëy suba ne dañu wàcc yoon donc lu ci bëree bëri ay kii la nit ñi ñooy xam nga nit ki bëgg a wàcc yoon faa mu wut prétexte ne kilifa sàngam mu wax nangam wala diw moo ma wax lii wala dëkk bee mel nii mais j'ai pas vu de différence entre Touba ñoom perception bi ñu am ci ordre ci discipline ci nangoo tënku ci yoon ndax nag Sëñ Touba moom loolu waaye mën a wax dëkk bi dafa spécialité bi Sëñ Touba moom ci jub la neewoon ak tegu ci dëgg kenn gënu ko woon a tegu ci dëgg kenn gënu ko woon a tegu ci jub kon nañu bàyyi xel ci ne ku bëgg ne ci dëkk bi nga dëkk ci sëriñ bi mooy sa kilifa waroo wàcc benn yoon sart yooyu muy tegu ci yoon tegu ci ñi respecté règle ak réglementation. xanaa ñu bàyyi leen aborder le mode de scrutin maanaam ni ñuy fale maire Touba te mu xaw wute lool ak ni ñuy fale yeneen maire. j'avais un mot moom sur les recettes. benn relance boobu rek. waaw une petite relance sur les recettes. niche de recettes yi est-ce que dund na en plus est-ce que yéen a ngi koy dugalaat si biir askan wi sànq àggale woo ko mais Touba dafa am lu mu manqué voirie bu rafet éclairage public
ak salubrité ñett yooyu yëpp je pense que boo ko assuré mën nañu wax di nga am bilan d'après ñenn ay experts lañu si wàllu décentralisation foofu noonu est-ce que liggéey ngeen ci. waaw wàllu gestion communale ay options ay choix da nga dem ci dëkk ñoom ñu bëgg a taaral dëkk bi ay jardin public ay bërëb yi ñuy féexloo yi ñuy noppalikoo nga dem ci beneen dëkk ñoom seen option mooy sport ay salle multifonctionnelle ay salle de sport am ñoo nga xam ne jàng moo leen yitte loolu la ñuy def Touba defe naa ku xam dëkk bi ni mu tënkoo ak ni mu bindoo munoo ñëw ne man option d'investissement jeunesse sport soo ko defee def naa di nga wàcc yoon moo tax ma ne la dafa am yoo nga xamee ne dafa yitteel sëriñ bi te yoon terewu ko ñun ci loolu la ñuy njëkk a nekk dafa yitteel sëriñ bi yoon terewu ko ci loolu la ñuy njëkk a dox cité naa ci assainissement hydraulique mais adduction d'eau fexe nit ñi am ndox c'est très important en termes d'adduction d'eau Darou Marnane Fetto Touba Belel réaliser nañ fa des projets d'adduction d'eau 6 pompes hydrauliques def nañ ko ci forage bloc d'hygiène tabax nañ ko gaaru Thier Darou Marnane école Lumbe gaaru Thier parce que option laa lay wax dafa am ñoo xam ne da nga ne buñ ko defee dëkk bi gën a taar dama lay wax ni option bi ñu am. D'accord. Des parcs à vaccination parce que Touba exactement voilà bloc d'hygiène yi ci daara yi également voilà aménagement parc vaccination yi bu ñu fàtte ne Touba dëkk la une ville moderne mais dafa entouré de villages. Donc aménagé ñu Gelode Guy Naybe Pof di Pël Darou Salam Polle ak Touba Bogo def nañ fa ay parcs à vaccination. Mais éclairage public. C'est ça. Éclairage public parce que une ville comme Touba qui a plus de environ 2 millions d'habitants deuxième ville du Sénégal am te en termes de voirie Touba est bien doté par rapport aux autres villes Touba am na ay tali moom il faut le dire et éclairage boobu autoroute Mbacké Touba rond-point Sonatel héliport ba Kër Pape Diop ba Kër Abdoulaye Wade HLM Alieu Bangaaj Touba Darou Salam Kayre Mbay Bangaaj 1 Nassou Bogo Thiawane Lumbe Gelode Demdi Dindi Dakar Tidodi Darou Rahman Boukhatoul Mabarak Bobarel ak Ngindiki loolu yëpp éclairage public ak te option bi ñu jël tout dernièrement éclairage LED éclairage moderne. Dans le budget 2025 on a décidé de faire des travaux confortatifs d'entretien routier à grande échelle. ràññeewuñ ci nag tali boo nga xam ne nii Agilité ko yor wala tali bu commune yor parce que dañu gis ne nawet bii passé tali yu bare dafa yàqu donc ren en termes d'investissement lourd comme option boobu nga wax dañu décider def entretien prioritaire des routes mais loolu dafa am lu mu adossé wu mooy densifier les services techniques communaux en achetant du matériel lourd donc lancé nañ un marché d'achat d'engins lourds amoon nañ déjà 2 camions de vidange 2 pick-up 2 corbillards ak benn nacelle aujourd'hui attribué nañ marché véhicules yi 3 pick-up pour le recouvrement 20 cyclomoteurs 2 camions benn niveleuse gradeuse ak benn pelle mécanique loolu nag dañ ko boole ak recruter du personnel technique d'appoint ñu recruter 3 ingénieurs un ingénieur hydraulicien un ingénieur de génie civil et un ingénieur des routes ak 3 techniciens yu leen di accompagner parce que à terme li ñu bëgg mooy am des services techniques communaux qui vont prendre le relais de l'entretien prioritaire des routes parce que tali dafa cher bu ñu koy entretenir te dans le code soo ko boo xoolee autorisé nañ léegi communes yi ñu mën a am des établissements publics locaux établissements publics locaux yooyu bu ñu ko taxawalee ak matériel bii ñu am ak techniciens yi ñu am dinañu permettre bu subaa au lieu ñu lancer marché 1 milliard pour defar tali wala entretenir ko ñu jël suñu engin jël suñu ingénieur
jaarale ko ci établissement public yi fu tali tojee wala fu kàmb am ñu dem defaral ko suñu bopp. demal te yow. voilà donc option boobu lañ nekk foofu. voilà jërëjëf xam naa ci kanam tuuti danañu jeexal première partie émission bi su ko defee ñu mën a aborder beneen deuxième partie ndax émission bi waroon durer 1 heure de temps bu ñu tëjee première partie bi dañuy xam naa rek jublu ci waajal beneen deuxième partie bi nga xam ne aussi dañu ko diffuser incha allah léegi nag peut-être pour tëj loolu la bëggoon nañu ñu ngi ñëw ak ñun Babacar ma bàyyi la nga laaj ko ci question boobu muy mode de choix du maire de Touba. voilà su ko defee. bu ñu ñëwee ci deuxième partie émission bi danaa leen laaj ci bu ñu ñëwee ci brigade d'intervention municipale bi yéen li nga xam ne moo jëm ci li ngeen di def ci dëkk bi parce que boo transféré dara di nga ko bëgg a sécuriser muy xaalis bi ngeen di jot fan lay dugg. ok lu tax nit ñi gisuñu fi alal ji di dugg ak alal ji bu fi dugg bu fan ngeen koy jëlee pour mën ko transférer foofu. Babacar. voilà maa ngi jaajëfal daaf si option yooyu muy indi sànq fii mairie Touba visé pour naatal dëkk bi rafetal ko vraiment loolu yan na maanaam te ni mu ko waxee tamit leer na suñu bopp ñu ngi ko koy dëgëral bu baaxee moom vraiment dañ naan baax na pour jàll si maanaam beneen question bi mode de scrutin bi Touba à l'image des autres localités du Sénégal dañuy gagné mairie bi dañ koy gagné maanaam dañ koy defeer ba pare ñu fal ko maire ñu installé ko loolu dafa jaaxal ñu bare élection day ñëw gars yi opté pour tourner le dos au maire bi nga xamante ni moom la sëñ bi samp teewal bu ñu ñëwee fii dañ koy installé te man gisuma si code bi fenn fu ñu bind loolu ma xawoon ma jaaxal loolu mu bëggoon si tamit ay leeral waaye tamit légitimité dinaa d'accord ni moo sut lépp parce que fii li nga wax sànq spécificité bi maanaam moo koy waral ndax Touba benn baat la li sëñ bi bëgg mooy am waaye maanaam citoyen lambda bi nekk Casamance wala feneen du xam nu mu demee tey leeral la woon ci loolu donte sax xëy na itteelul askan bi parce que ñoom ñooy choisir te ñoom seen choix mooy ñoom tànnuñu le maire bi dirigé ñoom ñi ngi tànn ay bulletins yu weex kon loolu bëgg naa nga leeral ma si beneen question bi bu bëggee bu xajee aussi mën naa kii wala kon allez-y waaw. jërëjëf. mode d'élection ak mode de choix du maire. Touba collectivité locale la à l'image de toutes les collectivités du Sénégal. Exécutif local bi bu ñu koy renouveler beruñu élection pour Touba day bokk ak ñëpp dem élection même mode de scrutin ak de désignation la ñuy defee pour Touba mooy defar liste def ci tête de liste adjoindre ci ay candidats suñu gagné avant conseil yi ñoo daan dajaloo falaat maire réforme bi ñëwee suffrage direct la tête de liste bi d'office mooy nekk maire loolu du Touba c'est dans toutes les communes du Sénégal te noonu lañ fale maire du Touba mooy dañoo defar liste parti benn parti bu mën a doon lay doon parce que faaw un parti wala une coalition de partis. En général parti au pouvoir la nekk. waaw mais je veux dire légalement parti ou coalition de partis ñoo mën a porter candidature ñu choisir benn nit toftal ko ay élus ñu dem élection ñu fal liste léegi nag nit ñi aussi il faut ñu nangu dara yeneen parti politique yi nekk Sénégal bu ñu choisir bañ a déposer ñoom liste ci Touba mais loolu ban problème la am kenn terewu ko c'est un choix qu'ils ont fait de laisser la prérogative au marabout de choisir sa liste. De choisir sa liste mais nañu xool yeneen communes yi nan la fa demee de Dakar à Kidira est-ce que population yi ci seen coobare ñoo xool maire yi fa ne yëpp ki leen doy ñu tànn ko wala parti politique yi ñoo leen proposer ay liste man bi ma dégloo élection locale yi passé coalition Benno Bokk Yaakaar dañ ne Macky Sall jox nañ la suñu baat tànnal ñu ko tànn doy mu tànn ay candidat defar ay liste am déposé ni ko Ablaye Wade doon defee ni ko Yewwi Askan bi defee ni ko parti nguur ñii ne ci nguur gi defee
ñoom ñoo tànn ñu leen doy jiital leen ci liste yi. waaw léegi bu dee chef de parti bi mën naa tànn ku ko neex jiital ko mu nekk maire Sëñ Mountakha mënul lool ci dëkkam bii munu fee tànn ni diw mii moo ma doy na ngeen ko bind ca kaw bu ñu voté mu jiite. wala boog Sénégal fii dafa am des citoyens yu ñu jox le droit de choisir ak ñeneen ñoo xam ne waruñoo tànn waruñoo choisir ay spectateurs. mais vote bi waxul loolu parce que les populations dañuy voter contre aussi cette liste. mais voter contre. mooy voter avec une autre liste parallèle. un bulletin blanc. d'accord mënut a exprimer ay voix. da ngaa choisir ne tànnuma da ngay bàyyi ñi tànn ñu tànn 1000 personnes bu ñu dajaloo fukki nit ne ñun tànn nañ diwa ñu doy ñi des ñëpp ne abstenir ne ñun tànn ñu kenn bind sa turu jabar sax bu la neexee def ci bulletin kooku tànnul. mais est-ce que forme de communication bi ngeen di utiliser foofu aussi. parce que dafa mel ni dañuy tànn liste bi mais dañu bëgg a endosser tànn boobu est-ce que du loolu mooy andi jafe-jafe bi. maanaam liste bi du ñu def une propagande pour wane ne liste bii kat listu sëriñ bi la. moo ko tànn ku ko voté sëriñ bi nga voté ku ko voté lu jàppal ne choix bu sëriñ bi nga contesté. forme de communication boobu dafa mel ni xaw na manqué. danger bi sax mooy communication. moo tax bulletin blanc yi aussi bu bëree loolu dafay refléter wu également sur la légitimité du scrutin. le danger sax man dama jàpp ne mooy communiquer ci. buñ ci communiquer woon la danger di am. léegi buñ ci communiquer woon ndaw ñi def leneen andiwul désaveu ñun baat rek la ñu am li sëñ bi bëgg rek la ñu war a bëgg. buñ ne woon sëriñ bee ko bëgg mu demee neneen ndax murit bu ne dans ton intériorité doo am lu la naqari. sëriñ bi dañ koy wagar tege ko nële doo ko tugal ci yu mel noonu. dañuy bàyyi ñun ñii ci suñu doye di ñuy tànn di muy baax muy ñàkk baax waaye sëriñ bi moom nañ ko peeg tege ko nee. mais sëñ Moustapha est-ce que pour terminer foofu parti politique yi nga xam ne ñoom ñooy porter liste boobu est-ce que demoon ba Touba di porter liste boppam boo xam ne ci couleur Touba ak couleur communauté bi lay nekk gënul woon pratique wala gënul woon stratégique que jël liste pare na ko benn parti politique su ko defee ñii contre parti boobu voté ak ay bulletin blanc. mën na nekk mën nañ fa àgg sax bis mais xam nga dara bu xewee da ngay xool sociologie yoon communauté mouride élégance moo ko lan élégance mooy doo froissé ñi ngay bokkal jamono ñi ngay diggaale waxuma la élection locale élection présidentielle bu sëñ Mountakha defoon liste indépendante ne dama bëgg diw nekk président sëñ Mbaye Sy Mansour def liste indépendante ne dama bëgg diw nekk président néew ma ñeneen ñu nekkul Tijaan wala Murid yoo voté liste boobu waaye mën naa jaxasoo man de su ma nekkoon candidat président bañ ne suba la ñuy voté waxuma la sëñ bi tànn keneen waaye man jort ne sëñ bi ki may xëccoo la àndal ma bàyyi ci guddi man li si toog rek laa te bëri na Murid bi kon élégance da dul may sëriñ bi aujourd'hui muy mettre l'état mal à l'aise ne ko bugguma seen liste damay tànn sama liste moom parce que su boobaa nguur du ko bañal keneen loolu ci élégance murid la bokk mooy ki nga diggaaleel nga bañ ko gêner di poser ay actes yoo nga xam ne bu ko keneen defee doo xam noo koy def moo tax ñu bàyyi statu quo bi noonu te loolu gêné wul kenn bu ñu demaatee élection fii lañ toog wax ko bisu talaata nam demee woon rek lay demee woon incha allah ku bëgg nekk maire su fekkee ne sëriñ bi tànnul la sooy boo nga dem feneen xëccoo fa maire waaye fii ki sëriñ bi tànn rek moo koy jërëjëf sëriñ Moustapha Dieng di directeur administratif et financier bu commune bu Touba Mosquée ñuy sant bu baax également conseillers municipaux yi ak ñi nga xam ne ñooy collaborateurs u mairie bi ak ñi nga xam ne ñooy agents yi fi nekk teewoon émission bi ñuy ci ndimbalu cellule communication bu mairie bu Touba ñuy sant bu baax sëriñ Mor Fall Mbaye ak sëñ Mbacke Dieng ak ñi ñu àndal ñëpp ñoom Modou Mbaye Ndiaye ñoom Moustapha Messere ak ñoom Xaas Mbaye
ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci cellule boobu di leen jox daje incha allah ci beneen encore deuxième émission boo xam ne ba tey ci lu jëm ci doxalinu commune bi Touba Mosquée moom la ñuy waxtaan ak yéen jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah maa doon ci waxtaan wi ak suma naataango di Babacar Samb jërë ngeen jëf